beneen bi mooy Sénégal ñuy war a jouer ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen ndam waaw Sénégal nag ñu ngi taxaw ci maqaama Yunus waaw képp ku leen mën a ñaanal nang leen ñaanal ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin nga def ko 12000 fois nga teg ci itam hasbunallahu wa ni'mal wakil 19000 fois bu ngeen ko mënee def ci mbooloo baax na ngeen ko mënee def itam par kenn baax na yàlla dina leen defal ndam incha allah yàlla dina leen ci génnee suñ leen ko defalee waaw beneen bi mooy nga mënul loolu nga def bu fekkee yow individuel nga def 1111 laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin nga def 1350 hasbunallahu wa ni'mal wakil nga ñaanal leen ci yàlla incha allah yàlla defal leen ndam waaye bu leen fàtte mukk dem wasifa ji bu leen fàtte mukk dem zikrul jumaa maa ngi leen di dénk loolu ndax Cheikh Tidiane waxoon na ne képp ku wuti soxla dégg nga bàyyi fa wasifa mu ne soxla boobu du faju lu dul ne da ngaa def sa wasifa bi ba noppi loolu na ngeen ci bàyyi xel maa ngi leen koy dénk di ko dénk sama bopp yal na yàlla may ñu ndam asalaamaaleykum wa rahmatullah la